néeg booba nga xam moom la ko sëñ maam Cheikh Rafal mujjee defaral nee nañ tamit ku ci ne àllarba lañ leen di jox ñoo bokk teen ku ci ne maanaam sëñ Bassirou mu leen taxaw bokk teen benn weer bu ñu génn àdduna fii ci Njaaréem maam Cheikh mi ngi dem ñetti fanu tamxarit 3 juin sëñ Tuubaa dem 19 juillet fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru tamxarit léegi nag maanaam bu ngeen jógee dañ koy may sëñ bi rek man ko xaw ko xiddi tuuti rek waaw ngeen koy xaw a xiddi tuuti rek sëñ bi may leen sëñ bi sëñ barabu maam Cheikh Ibrahima Fall yim daan jëfandikoo fii mooy barabu maam Cheikh yim daan jëfandikoo gën yéeg yi nga xam ne se ni mooy këll yi yëpp yi daan jëfandikoo maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi nii waaw yim daan jëfandikoo barab yi Cheikh Ibrahima Fall sëñ bi yéen a ngi dem ne la ngeen di dem bu ko defee soxna yi yow mën ngaa taxaw fi yow def leen ne andu leen ne reculer leen soxna yi ñoo leen ngeen taxaw ko taxaw leen noonu fii mooy dafa leen seen muraay baax alhamdulilah léegi nag sëñ bi kii bi lañ ci yokkoon plafond lañ ci yokk ak demi verre ak kër yi waaye leneen lu ngeen fi gis muy dénk maam Cheikh Ibrahima Fall ko fi bàyyi léegi nag këll bi moom la daan yor ci loxoom benn loxo la ko daan téye ak lan ni ci biir këll bi moom la sëñ Cheikh ndigal di wax naan képp ku jaay ngóor nga ñëw ñu diir la ci ndox nga yóbbu ko fee ci raay ba sëñ Modou Moussa Fall nag nee nag barak bi li fi ëpp ay bagage sëñ Touba la li fi ëpp ay bagage sëñ Touba la ndax maam Cheikh daan def lépp lu sëñ Touba masaan daan rek moom da koy jël di ko rawal ci barak bi yii ay xalimay sëñ Touba la moom waaw lii moom ay defukaay ndox la moom mooy mbuusi naari njëkk yi satale gi moo nekk ci photo bu siiw boobu ngeen di gis dañoo wax ne juróom-ñaari jéego mu daan jéego jëm sëñ Touba fii ci kër gu mag da daan yeesal am jàppam ndax dañu sëñ Touba alxuraan la te alxuraan ku koy laal daa war a jàpp bul jël biir yi nag dégg nga jëlal nii ci kaw rek léegi nag yii ngeen di gis nii moom maanaam ay dalli sëñ Cheikh Fall Baye góor la léegi walis wi ak yi génn nii ci biti di lang mooy waa kër sëñ Touba yi bi ñu musaan ñëw jamono ca Daaru Salaam mooy gàtt yi ñu leen daan joxe tur muy xar yi maam Cheikh da ci daan bind seen tudd ko denc sëñ Modou Moussa Mbacké sëñ Fallou am na beneen der bu fi nekk ba dellu sëñ ñëw jamono sëñ Bassirou Mbacké la léegi nag nee na der bu ci ne mën naa wutu xot bu samaan moom ci pas-pasam moom maam Cheikh bi ñu ko waxee sëñ Moussa Nawel keroog fii la toogoon moom dina sikku wut moom Mbacké su der ba yóbbaale ci ndigal sëriñ bi mel sëñ mu ñëw nii soxna yi da ngeen taxaw benn place yéen da ngeen di def mel ngeen def def leen waaw sëñ bismillah da ngeen di tural di xoolaale nanga daal di ñëw soxna yéen taxaw leen noonu da ngeen taxaw di xoolaale te bañ a laal weer yi baax na léegi taxaw leen waaw baax na da ngeen di xool sama loxo rek lu ma joxoñ après di ngeen mën xool ko foofu léegi super bi nag moo ko sëñ Tuubaa ko bokkale mooy ba nga demee ci bagage sëñ Tuubaa fii ci kër gu mag di ngeen fi gis super bu mel nii lépp loo xam ne Baye Cheikh Tall Golo mas na ko toggal maam Cheikh Rafal ci aw ñam fii la ko daan defal ndax maam Cheikh si dundam jigéen musu ko toggal musu ko fóotal léegi ndawal li Serigne Touba laa noon ci loxoom nag joxoon ko maam Cheikh yeex yi ñoo nekk ni ci biir super bi yax yooyu jamono yi Serigne Touba ak maam Cheikh Rafal Fall la bu ko kenn filmé léegi téléphone bi moom ngeen di gis sëñ Fallou Mbacké ko ci benn photo moom Cheikh Modou Moussa Fall la ko bokkale woon sëñ Modou Moussa Fall bi ko tawat daan li fi ci kër téléphone bi la ko sëñ Fallou wooye woon ni ko lu mu guddi guddi na nga fanaan di Touba Fall ba mu demee Touba Fall altine talaata ci àllarba ci la ñibbi àjjana léegi nag ba mu ñibbi àjjana moom sëñ Modou Moussa jëmmi sëñ Fallou ji boppam moo ko doon wër doon ko sotti parfum sikki te naan ko yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la sëñ Touba gërëm na la sëñ Modou Moussa Mbacké gërëm na la man sëñ Fallou gërëm naa la daal koy joxoñ daan ni jëmm ji tëdd mooy jëmm joo xam benn cëram ma somma yàlla moom sëñ Modou Moussa Fall loolu sëñ Fall loo ko seedal ak maam Cheikh ak sérif boobu ñëwoon ci kër gi doon laaj maam Cheikh lu ko tey julleeg wor tam ne ko xoola ma sama mbooloo mu fooyo ma ba ilimaan sérif bi kër bi mu jógee tànn nee nañ loxob sëñ Modou Moussa la njëkk a jàpp bis boobu daal tudd yàlla daal ni kii de ay cëram mi ngi may xamal ne mosuñoo mooy yàlla te dañ mooy yàlla ci kaw suuf léegi nag yii moom ay defukaay ndox la mooy bi nga demee ci bagage sëñ Tuubaa di ngeen ko fekk siège it sëñ Modou Moussa Fall la ko liggéey mooy bi nga demee ci bagage sëñ Tuubaa fii ci kër gu mag di ngeen fa gis ay taabal mi ni ñu teg bagage sëñ Tuubaa yi yoot sëñ Modou Moussa Fall la ko liggéey yii moom ay téeñi maam Cheikh Fall la ñu daan yenoo yemay bi tey soldat demoon si guerre bi 14 18 li mbàjj maam Cheikh Rahima Fall mbàjj mi ngeen di seen yit ay baat kili sëñ Tuubaa la def léegi jëmmi photo bii maam Cheikh képp ku nekk ci photo bi moo la sut maam Cheikh 1 mètre 90 la woon ñenn ñi nee nañ 2 mètres la léegi nag jëmmi photo bi képp ku ci ne rek maam Cheikh moo la sut léegi kii ngeen gis nii mu yëkkati loxo bi nii teg ko ci benn bant bee la ko teg bant ba de traversé ca la ko teg lii mooy kanamu baraag bi may la sëñ léegi nag lii mooy jëmmi baraag bi moom lii mooy kanamu baraag bi maam Cheikh buntu bi la daan jaar dem fee mu ñibbee àjjana waaw may ma ñëw may sëñ mu ñëw taxaw fi sëñ Abdourahmane barki démb la fi jógee mu sëñ Mbacké Madina sëñ Abdourahmane mayal sëñ mu taxaw leen doon yéen taxaw leen rek
léegi nag jëmmi photo bi siiw bii ngeen di gis fii la ko maam Cheikh defee mag mii ma leen wax mi ngi yëkkati bant bi teg ko fii loxo bi fii la ko teg ci bant ba traversé daal di taxaw fii la li ne moo tax mu sut maam Cheikh Rafal léegi nag ñi nga xam ne ñoo nekk nee ci wetu ndeyjooram te kaalawu ñoom ñoo taxaw ci jëmmi karo yi ngeen di seen inox yi fi mu ne ci jëmmi karo yi ñoom ci lañ taxaw moo tax ñu tolloo léegi nag jëmmi maam Cheikh ji nag moo taxaw fële ci suuf sa la taxaw moom léegi nag lee bant yi sew yee ngeen di seen ne mooy verre yi ngeen di jàkkaarlool moom lañ soppi verre yi léegi nag jëmmi ba fondation bi moo nekk ne gis ngeen fondation baraag bi loolu ngeen di seen ci la baraag bi tegu mooy tabax bi nga xam ne moom lañ tabax ba noppi doog ci teg baraag bi mooy xóot-xóot bii ngeen di seen di suuf léegi nag lal bi moom lalu maam Cheikh Ibrahima Fall la chaise bii ngeen di gis muy chaise noir blanc bi moo ne woon fee ci pekk bi fi mu daan diyaale ak borom chaise bi nag moom la waxtaankat yi waxtaan mooy chaise bi tourné maanaam ñaar ñoo ko amoon Sénégal ba mu daj jamono jooñ mu benn gouverneur tubaab ak maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu muddina chaise bi nag dañoo wax ne ñoom archive nationale ñoom liñ bind maanaam 1920 la maanaam famille Boman ñoo ko defar BAU bu ngeen ko defee internet fi doon léegi ngeen dinañ génne chaise bi léegi nag dañoo wax ne ñoom tubaab yi ñi moom maam Cheikh bati daa fifoon daa gaawoon daaw taxaw foo ko masaan fekk nii lay def ba noppi xongu cooy dugg ci biir waaye mag ñi nee nañ bu masaan toog ci chaise ba ne ci digg bi ba ñu wër ko ñoom benn kuréel daan na faral tourner chaise ba ci yàgg mu taxaw benn place daan fixé kenn di ko xool nga xam dootul xef du def dara bu ko defee ak diir kooku day xam dootu yàgg ci àdduna bi loolu moom ñëpp xamoon nañ ko ci moom moo tax tubaab bi daal di bind ñoom dañ ko ragaloon waa kër boppam dañ ko ragaloon mi ba nit ba doomi boppam sax daaw ñu faral sigg di ko xool léegi nag lu ma doon lii ngeen di gis nag ab pajaas la mur akub lal sëñ Tuubaa suñ borom moo ko waxoon ni ko boo demee ba yëg seeram ak noppalu ba war a ñibbi àjjana na nga dem ci lu Cheikh Fall liggéey nga noppalu ca mooy néeg bi sëñ Tuubaa ñibbi àjjana ca kër gu mag muy baytul aaxir jëmmi néeg boobu moom la maam Cheikh mujjee defal sëñ Tuubaa ci kaw suuf léegi nag néeg ba ba mu koy defar sëñ Tuubaa daa digaloon ab taawam soxna Fat Jani ne ko toggal ba añ bis booba léegi maam Cheikh ba mu defaree néeg ba noppi nag daa bale néeg ba mu set mooy mbuubiti néeg mbalit ma moom la defal pajaas bi daan ci tëdd ay at yu mujj ba ni muy ñibbi àjjana mbuubiti néegu sëñ Tuubaa bi ci kër gu mag la moo nekk fii ci pajaas bi néeg booba dem ngeen ca gis ngeen ko fa lañ jógee ñëm si fii alhamdulilah néeg boobu nag niñ def néeg bii rek nañ ko def dañ koo gas dugal ko ci biir ñi ngeen def côté bi yéen yéen a jëf def sëñ bi dem leen continuer yéen dem leen ci néeg bali rek ma ñëw yéen ñi gisoo ko da ngeen taxaw fee xool même ma tëj bi waaw bu sëñ bi génnee bàyyil sëñ bi ñëw may leen sëñ mu ñëw yéen continuer leen dem rek waaw na ngeen dem may leen beere kenn du ko laal bu sa buntu bi sëñ taxawal ni nga xool fi ngeen di jàkkaarloo te bàyyi yëdd bi da ngeen bàyyi yëdd bi waxtu bi kenn ci dugg fii sax da ngeen yéen kii leen rek fi ñu ñam rek yam leen fa dem leen ba nële rek bu ko defee soxna yi bu ñëwee taxaw ni ñëw dem leen ba nële rek demal leen ci demal leen ci ginnaaw sëñ bi dugg leen jàll rek da ngeen di dugg del soxna yi ñu gaaw waay nañ gaaw ñëw leen ñu gaaw fii ngeen taxaw da ngeen ànd ni tuuti waaw may leen fi soxna yi ñëw leen mu gaaw ñëw leen taxaw ni waaw may leen ànd boobu wala ngeen gaaw ñëwal soxna si ñëwal léegi nag suuf yi moom ñu teg la moom ay tànki sëñ Tuubaa la Seexul Xaddim kër gu maggee sëñ Tuubaa daaw fa soli dal la léegi nag maam Cheikh mosaan dugg ci biir kër ga mosaan a fekk sëriñ bu taxaw bu randoo ba dem day tibb tànk yi di ko denc mooy suuf yi ngeen di gis waaw suuf yi waaw yenn suuf yi sëñ Tuubaa ko yëkkatal moom jox ko lu mel ne bi muy sañ ci Medina googu Madina googu ñetti ëmbi suuf la ko joxoon ni ko benn bi na ko def ci jàkka ja dafa jullee ko te tamit benn bi na ko def ci biir alméeri kër Cheikh yooyu benn bi na ko indi fii ci biir kër gi moom sëñ Tuubaa mu jël këram gi ak kër gi lëkkale ko muy génn kër loolu la ko waxoon ci ñetteelu suuf sa léegi nag biteel bi moom 1920 la jamono jooju la ko daal parfum sikki di ko yóbbul sëñ Tuubaa sëñ Bass Abdou Khadre moo tax teg kër bi mu fi ñëwee moom mi nee na fa ne dem na ko ci àdduna waaye li ñu ci kër gi mosu koy fenn ndax kër la goo xam ne am na ñoom juddoo nañ kër Cheikh gi ba génn àdduna mosuñu fee dugg am na seeti Cheikh Rafal yoo xam ne sax mosuñu fee teg seen tànk fi toon nii léegi nag yeneen bagage yi ngeen gis na ay bagage sëñ Tuubaa yu duggalante ak yu maam Cheikh Rafal la léegi wëlis wi benn jàlla bi maam Cheikh la def ak benn mbaxanam curu cara bu mu daan jëtal ak wéyi loxoy maam Cheikh yi ak karawu sikkim bi moo ne fii ci biir gaal gi yi ngeen di gis yëpp fi doon bu ngeen demaatee ci bagage sëñ Tuubaa bu ngeen xoolee baax di ngeen ko ba gis sëñ Cheikh ndigal nag nee na maam Cheikh fonkum fonk bagage ak baraag bi moo sax su ma saana tëji bunti bi gis ay mbóot di daw ci ko bagage yi ak super bi yaxi ne day fexe ba tëj bunti jàpp mbóoti def leen ci benn pot daat koy xooj daat koy jàmb daat koy naan ndax nee na day bañ mbóoti géddewal barkeb sëñ Tuubaa bi loolu moom sëñ Cheikh ndigal la ko wax may leen sëñ bismillah may ko may ko jóg ndànk de ndànk dana jóg bàyyi ko ndànk ñëw
na góor ñëw soxna yi xaar ñooñu da wax ni dañuy gaaw nag dañu àndal mag kilifa lañu àndal dañuy gaaw seen tànk yi dañ koy dëgg ñeneen ñuy gaaw kilifa lañu àndal léegi nag lii moom la quartier général wane woon ci émission Baye Ndiaga Diop moom la ñu wax l'ordre de l'étoile noire chevalier de ordinaire amul solo la mais dañ ko fay teg rek pour ku ñoo xam ne maam Cheikh moom ku nite woon la lii moom ku nite wut duñu la ko jox moom lañ doon takkal président boobu ñu doon fal barki démb 11 novembre lañ ko joxoon 1918 fii ci kër gi mais original yi mu àndal yëpp rek sëñ Cheikh ndigal ko moom mooy yi mu daan bindanteeg sëñ Tuubaa doomi sëñ Tuubaa ak seexi sëñ Tuubaa yi fi doon am na lettre boo xam sëñ Fallu Mbàkke ko bindoon maam Cheikh saa yi gëjëtoo bu ko sëñ Cheikh ndigal génnee léegi bu ko jàngee mu tax am na lettre boo xam sëñ ma saqin bay bu Louga bàyyi sëñ Sam moo ko bindoon maam Cheikh ak yam ko ca wax moo tax sëñ Cheikh ndigal di wax ni ku lu Cheikh Rafal la wax boo fanaanee ci wanag bi dëgg génn tam moo tax am na waxtu bi kenn du ko fi taxawaalu moom la sëñ Moussa Ka doon wax naan njàmbal gi ma ñàmmal fa laa ko ñàmbale loolu wanag wi la woon wanag wi lañ ko tëjoon dañ fi daan yokke aw fan jamono maam Cheikh léegi nag lii gisil la joo xam ndar la woon xeej bi xeeju maam Cheikh bu mu daan yor la lii njëge ñaayu maam Cheikh la moom la sëñ Fall Mbàkke Diouf moom ko doon nettali keroog bi mu fi ñëwee nee na bàyyi tedd Diouf ak ko nettali mu sëñ Mbàkke Diouf mu mag ma nee na benn bis sëñ Tuubaa maam Cheikh daam tawat ju ko daan daane bi joo xam bu ko masaan daane sëñ Tuubaa da daan yebal ay ndaw ñu ñëw fii seet ko ci kër gi waaye bis boobu nag sëñ Mbàkke Diouf la fi yebaloon bi mu ñëwee mi ngi fekk maam Cheikh ci jëmmi barak bi mu ne nee na bi mu ñëwee mi ngi ko fekk mu jël njagañaay bi daal koy teg ci kanamam daal ci bóofu moom maam Cheikh jël beneen bi yóbbu ko ci ginnaawam nee na bi ñu ko nuyoo ñetti yoon fayu leen ak diir maam Cheikh siggi ci njagañaay ba ci kanamoon daal koy yóbbu ca ëttëg ndeyjooram yóbbu jël ba ca ginnaawam yóbbu ko ci wetu càmmoñam daal leen di fay ñetti yoon ba mu leen fayee ba noppi nag la leen laaj lu doon seen i tànk ñu ne ko sa borom moo ñu fi yabaloon ñu doon xool tawat di fu mu toll ci yow mun leen ndax jox na leen saafara ñun sëñ Mbàkke Diouf ni ko ñun day joxuñu saafara mun leen aha kay saafara saa ngi ni seen bët yi ma jàkkaar lool bis boobu nee na ci la wér ci tawat jooja léegi nag léegi ngeen di gis nag muy vase yeeg super yi moom tubaab yi ñoo ko daan indil danaan ànd ak maanaam ay enveloppe yu ndaw yoo xam ne ci daan bind monsieur Ibrahima Fall dugal ko ci biir yooyu sëñ Cheikh ndigal ko yor lépp lu ngeen fi gis nag muy baraada kudd ak kaas yeeg yëpp ci baraag bi ak yi ngeen di jàkkaarloo ci kanam xaalis la yeneen ni ay barkeelu sëñ Tuubaa ay dugalante may leen sëñ ñëw léegi nag fii maam Cheikh pekk la ko tudde woon fi la daan deealeeg boroom suuf moo nekk ci biir bërëb bi sëñ Touba julli na fi benn yoon laata mu ñibbi àjjana sëñ Touba ñëw na ci kër gi benn yoon mooy loolu ko maam Cheikh doon wax naan ko ànd wànq lu muy doxe noor sëñ Touba ni ko xam nga li wànq di dox noor loolu nag dañoo wax ni maanaam sëriñ bi ñëw na fi benn yoon sëñ Touba sëñ Modou Moussa Mbacke fanaan na ci kër gi sëñ Fallou moom nee na ñaari guddi fanaan na ko fi sëñ Bachirou Mbacke daaw dik ci kër gi daaw dugg génn ko dem sëñ Saliou nag moom nee na masaan ñëw ci kër gi bay dem maam Cheikh da daan wax moom laal suuf moom dañ koy yënd ba mu egg moom du woon mag ci saayir booba léegi nee nañ tamit maanaam am na kilifa gu ma wax sax ni ma bis la boo xam ne maanaam yoonu murid yëpp daje woon nañ fi bis bi maam Cheikh génn àdduna fii ci kër gi kon moom ku ne daje na fi kon baax ko ne teg na fi tànkam léegi nag maam Cheikh it am na benn bis boo xam ne sëñ Bachirou dafay yëglu ba mu yëgloo maam Cheikh ne kooku ñu ne ko sëñ Bachirou mu sëñ Touba la mun leen nekk si ba mu yegsee nee na ñoom ñaar toog nañ di waxtaan ba ci biir waxtaan wa maam Cheikh ni ko ngan gi ma sa bàyyi digg la ko wax bis boo fexe ba mu am danaa jël yoonu murid danaa ko defu say dinaa ko takk ba mu dëgër naa la ko yen te suma la ko yenee dina ma fi tollu caw ne ko nag àpp naa ko ba ca soxna may mujj ma mujj googu mu tuddoon nag moo tax mu jëllu ba ci sëñ Moxtala Mbàkke moom mujj ci doomi sëñ Tuubaa ñëw ci kër gi léegi nag wax jooju mu wax moom maam Cheikh te ñëpp dégg ko tam ni doom xool leen ma ba xàmmee ma nii ma mel fi ci àdduna bi noonu lay mel ëllëg yomal xiyam daal ni moom day bukk ci nitu yàlla yi nga xam ne buñu dekkee dañuy soppi seen i jëm ba seen i taalibe bi duñu leen xàmmee mooy yére bi mu soloon ci photo bi ak kaala gi mu ci kaala ak dàll yi te yóbbu woon ko ci liggéey raay boobu te gasoon fa peel ya yére bi nag moo nekk nii moom yére bi fi mu doon am na téeméer at may leen sëñ bi mu ñëw yére bi moo nekk nii ngeen di jàkkaarloo yére bi nag am na téeméer at ak fukk ak ñaar 1911 la ko soloon ci sotowu ci may sëñ bi may baax na mun ngeen taxawaa àgg nañ suuf xool nag mën na continuer dem waaw léegi yére bi mu sol moo nekk nii yére bi nag mooy manto boobu mu sol ak kaala gi dàll yëpp moo nekk nii ngeen di jàkkaarlool
yére bi am na téeméeri at ak fukk ak ñaar 1911 la ko soloon Cees fotowu ci léegi nag jëmmi suuf si la Sëñ Tuubaa julli woon moom maam Cheikh it ci la daal nekk déyal ak boroom waaw léegi nag yére bii ngeen di jàkkaarloo day egg ba ci kilim bee ngeen di seen moom mi ngi dépendre ci ki koy sol rek ku xool mën na ko na dem Cheikh kaay lijjanti loolu moo gën taxaw noonu sëñ bi taxawal nii da ngay ànd rek dégg ku xool mën na ko na dem yéen ñu ne si kanam waaw ku xool tun Cheikh li jënti loolu sëñ bi yéen yàgg ngeen fi ku xool mën na ko ne dem jox ma caabi boobu ci ginnaaw sëñ bi xool leen yére baa ngi nii da ngeen jox ma caabi jox leen ma caabi ci ginnaaw yére bi moo nekk nii ak kaala geeg dàll yi Cheikh li jënti loolu loolu mooy Sëñ Tuubaa tey rek ñoo ngi ci barabu maam Cheikh Ibrahima Fall ci ziar yi am solo yi nga xam ne am gis ngeen yéeme yoo xam ne seen si gis ngeen ko fii ci barabu maam Cheikh Ibrahima Fall fii nga xam ne seen si fii la wàcc ci liggéey ak ay yi nga xam moom la daan jëfandikoo ci yoo xam ne seen si wax dëgg yàlla nit sax dund na ba jóge fi sax ca mos sa dugg fii xam ni bisub tawfeex la ak tayseer la ak yére yi nga xam moom la daan sol ak lépp loo xam ne seen moom daan jëfandikoo fii ci barabu maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ànd ko jëwriñ yi nga xam ne ñoo yore liggéey bi. ñëw leen ku ko gis rek mën ngaa jox de amul taxawaal de góor yàlla ku baax kii taxaw nii waaw taxawal soxna si taxawal lu yàkkam ñëwal waaw waaw ñëwal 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 rabbi yéex na trop alhamdulilah rabbil alamin tawfiq may ko loxo ma jox may ko loxo ma dañ ko tëj doon ni kay war naa am xanaa lu ëpp téeméeri at ak lu topp ndax ko def 1911 kon ko de xanaa sax barab bi la ñu romboon daan jërëjëfati waaw li ma waxoon rek yaatu rek te na ma wax rek moom kuñ tànn duñ la fi yëpp tey waxoon naa leen ko kuñ fi teg ko dañ lay tànn de doonu ne ku ñu teg ñu teg la fi waaw
gis ngeen ziar yi am solo yi nga xamante ni amal nañ ko fii ci barabu bu maam Cheikh Ibrahima Fall ci ay kii fasantikoo yoo xamante ne si nit mën naa liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall sax ba jëf te duñu agsi fii mu fa agsi ngeen gis ay jëfandikaay yu maam Cheikh yëpp yoo xamante ni war nañu ko fii ci barab bi ngeen ànd ak daayira Fatul Wahab Touba Pire Gureye. dama daal yaa ngi ko dégg waaw ci barab bu maam Cheikh Ibrahima Fall di ci ziar yi ak visite yi yoo xam ne si yu am solo fi amal nañ ko fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall sant bu baax a baax tawfeex yi koy beneen affaire la am na génn ginnaaw bi ñu génnee ci barabu maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne si fi la wàcce ci njaareem ci ay bagages yoo xam ne ni jëfandikoo ay ak yu yéeme yoo xam ne si wax dëgg la tawfeex na ànd ko daayira Fatul Wahab ak ñi nga xam ne si ñoo yore barab bi waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñu woon barab yi yéeme ci biir kër gi kon nag ngeen wéy rek ànd ak programme Moukhaddamatoul TV ci ziar général bi nga xam ne waa daayira Fatul Wahab Touba Pire jërë ngeen jëf ba ci kanam. ak li ci biiram moo ko gën jënuñ tam nag ndax paju aajo la te ku jóg ku ne sa aajo faju rek nga bëgg waaye li mu waxoon bi accès fee rek te waxoon naa leen ko fee ci kër gu mag day am loo xam ne du ngóora du njàmbaarit ndimbal la waaw loolu nag lii ñu am ci la bokk ndimbal la waaye doonul ne ku ko bëggoon rek am ko am nañu ñu ko xamul sax li mu wax sànq am nañu sax ñoo xëye xamuñu ko am na ñoo xëye xamuñu ko mosuñoo teg sax seen tànk fii te muy ñu war lool nag boole ca nag ñu fi war a teg seen tànk lañ te teguñu ko fi am na kon nag suñu borom dimbale ba nga teg fi sa tànk sa bët tege ci li ngeen gis ko fee ñëwaat fii gis ko fi li ne fii di la ne foofa di la nekk fii ngeen génne ci néeg bee sëñ bi wàcce ñëw ci néeg bu Seex Ibra bii mu wàcce loolu yombut ci benn bés ak fa ngeen jógee fii di ay kilomètres ndax Pire ak fii moom yaakaar naa ne ku ko seet ëpp na téeméeri kilomètres am déet waaw dina ko ëpp waaw te waawoon ak fii rek daanaka dana mat loolu kon nag loolu luñ ak jagle la luñ leen tànnal rek la liñ ne moom la sëñ Abdou Khadir daa wax naan kuñ dimbale laa xam waaye xawma jàmbaar waaye loolu mooy li wér nag sëñ Maay mi nañ ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi yéen nga ñaanal njaboot gi taalibe yi xam ne li ma leen waxoon yéen ñooy njabootuk sëriñ bi ñooy alali sëriñ bi moom alalam rek lan waaw nan góorgóorlu nag ba fexe ba kenn du ko gën a alal waaw fexe ba kenn du ko gën a alal noonu alalam rek lan moonu moom waaw moonu moom suñ lépp dañ ko koo jox moonu moom kon nag nit nag lu muy joxe da koy defar ba mu baax ndax suñ borom bëggut ñam wu forox yàlla bëggut ñam wu forox de waaw waatal maala ala xubbihi la alquran wax waatal maala ala xubbihi li ngay joxe na doon doo bëgg waaye bul loo xam ne loo xaye doo ko lekk ba noppi di ko joxe ndax yow lañ koy delloowaat rek yàlla moom bëggut ceeb du lekk ceeb du naan ndox bëggut xaalis soxla bu ci dara
waaye lu baax lu mën a doon nga joxe ko te moom mu tax moom moo lay fay ndax anaasu iyaalullaahi fa man ahaba ilallaahi anfa'uhum li iyaalihi nit ñi ñooy njabootug yàlla la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nit ñi ñooy njabootug yàlla nit mooy njabootug yàlla fa man ahaba ilallaahi anfa'uhum li iyaalihi ku la gën a bëgg yàlla nag moo lay gën a sonn ci nit ñi li la yàllay jox ci nit la koy jaarale waaye li ngay jox yàlla it ci nit lay jaar am déet waaw leen soxla dem yàlla soxlawu ci dara moo tax téer yëpp ji woon nañ ci ne man lam yaskuru naas lam yaskuru laa ku santul nit doo sant yàlla ndax li la yàllay jox ci nit la koy jaarale li la yàllay jox it ci nit lay jaar li ngay jox yàlla it ci nit lay jaar nit nga koy jox rek am yàlla jox la waaw kon nag nit a nekk diggante nit ak yàlla moo nekk diggante yàlla ak nit kon nañ góorgóorlu bu baax ci nit ñi ci yéeneente jàmm rek ak dimbalante taxawante dimbale nag boo ko waxee nit ñi xaalis rek la ñuy defe ne waaye ndimbal nekkul ci xaalis dong koo waxal lu mu mën doon a wax wala nga defal ko lu mu mën doon a def wala nga demal ko fu mu mën doon a dem yooyu yëpp xeeti dimbal la daa bari te mu tax nag te yàlla ak sëñ bi rek tax ngeen xam nag ne seen siyaar bi yàlla nangu na ko waaw yàlla nangu na siyaare bi xam ngeen loolu moom xam ngeen ko moom xam ngeen ne siyaare bi yàlla nangu na ko yoon bi nangu na ko sëñ Tuubaa nangu na ko Seex Ibra nangu na ko bu ko nanguwutoon lii du am kon nag loolu lu jafe la kon li leen taxawoon a jóg lépp am ngeen ko ndax jóg ab siyaare ngir sëñ Tuubaa ak Seex Ibra ba noppi mu nangu loolu yombut bi ngeen génnee kër sëñ Tuubaa ngeen dugg kër Seex Ibra te ni ko sama doom joxe sëñ Maalik la ngeen gis kër sëñ Tuubaa bi ngeen ñëwee fii moom la ñu woon moom ngeen gis kër Seex Ibra da ngeen a génn ci néeg sëñ Tuubaa ba mu delloo ci boroomam ñëw ci néeg Seex Ibra bi mu delloo ci boroomam loolu nag yombut waaw teg ca mboolem adduwaat yi sëñ Tuubaa yi bagaasam ya gaalam yaag la demoon ci géej gaag la dem gànnaar ak ñëw ceen jolof ba ñëw njaarim lépp ngeen teg ci seen i bët mi ngi nii mooy Seex Ibra Faal yi ngeen gis yëpp ngeen teg ci seen i bët kon nangu na siyaar bi moom nangu na yàlla nangu na ko waaw na ngeen ci sant yàlla bu baax ndax bari aana lu nit def te lam ciy wut amu ko ja yéen nag li ngeen ci taxoon na jóg mu tax leen cee jóg am ngeen ko ci fii nag mbir mi sottee waaw dara lépp mat na lépp mat na lépp mat na sant nañ bu baax suñu yi ñu ngi sant bu baax ñu ñaan suñu borom bàyyi la fi lu yàgg yokk wér gi saahir ak baatin waaw sant nañ leen bu baax nag xanaa lañ cee dool de mooy bisimilah ay kàddu ñaan rek lay doon bisimilah mu jëm sa jëmm maam kàddu yi ñu ciy dolli ay kàddu ñaan la mu jëm ci jëmmam moom mii ngir moom li ñu sàkku suñu borom ak barab bi ñu nekk sama borom yàggal ko fi lool ngir sàggub yoonu murit la waxuma yoonu murit waaye sàggub lislaam la wax naa ko ay jamono bi ñu déggante téléphone man na ko lislaam bi yëpp dañ lay sagoo ngi waxtu ci nekk yaa ngi gën a wanalaat liggéey suñu borom rawat na suñ ci waa diñu jàngalaat kan mooy Cheikh Ibra diñu joxanaaj booba kon loolu ñu ngi lay ñaanal ngiraan nga yàgg fi lool loo fi yàgg doyul ñu ngi naan ci barke Cheikh Ibra ak barke barab bi muy nekk suñu borom fàq sa fan yàggale fi lool barke borom Tuubaa di ñaanal tamit mbokk taal bi ñu fekk tamit ci liggéey bi bàyyi mbay da liñ mën a wax ci kàddu yu gàtt moom suñu xool sedd na lool waaw ñaari bëri bi doon na sëkk luñ doon wut alhamdulilah ba nga ne waaw am ngeen ko am nañ ko waaw moom kay lu des mën a waat la ñi fi ne ñëpp xam ngeen loolu moom alhamdulilah kay lu wét la xam naa daal di sax ko waat ci daara ji nga xam moom lañ jiite daara Fatul Waxab bi gën ñu cee ñaanal ba li Sëñ Tuubaa bëgg ci mbooloo ak jublu Sëñ Tuubaa ñu bañ ko génn waaw lépp seey ci liggéey Sëñ Tuubaa ak bëggu Cheikh Ibra Fall waaw ànd leen rek ñaanal ci daara ji waaw ànd gi daal da ngeen gën a boole xol yi rek asaytaanu ay yaxamu bil waayidi wala isni fa isaa kaanu salaasalum lam ya umm bihim Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo bindoon loolu saytaane moom tàggaleem ci lay màgg moo di dundam tàggale moo di dundam waaye ñett ñu ànd rek
ci la mbooloo tàmbalee dañuy dal di të seytaane ñoo gis ñu ànd rek dañoo të seytaane ñu bokk ak bëgg ñu ne nag te yàlla tax dañuy juboo ñu bokk ak bëgg te yàlla tax faw ñoom dañuy juboo su yàlla taxul nag duñ juboo doonul ni ñu bokk ak bëgg juboo de déedéet doonul na ñu bokk ak bëgg juboo déedéet ñu bokk ak bëgg te yàlla tax danañ juboo bu yàlla taxul duñ juboo te fekk ñoo bokk ak bëgg maa ngi ci new gi maa ngi ci new gi waaw maa ngi ci new gi waaw waaw doo nuyoo sëñ Mbaye sëñ waaw moom moo doon yeesalaat barab bi waaw ak daare kamil googu waaw moo ko doon solo moo ko doon def yeesalaat moom nag da lay sopp lool ndeysaan damaa woo waaye mi ngi ci bunt bi daa am lu may jox nii waaye daa bëgg a siyaara wala nee na waaw incha allah maa ngi koy jox waaw bari nañu bokk ak bëgg juboowuñ yàlla daa taxut waaye ñu bokk ak bëgg te yàlla tax faaw ñu juboo waaye buñ bokkee bëgg adduna duñ juboo mooy bokk ak bëgg nga bëgg a falu ma bëgg a falu duñ juboo xam nga ñuy adduna lañ bokk ñoo bokk ak bëgg waaye juboo wuñ ndax da nga bëgg a falu ma bëgg a falu nga bëgg place bi ma bëgg ko nga bëgg soxna si ma bëgg ko loolu lépp adduna la ñoo bokk ak bëgg waaye duñ juboo waaye nga bëgg sëñ bi ma bëgg ko dañuy juboo yàlla waasi woon la loo dugal yàlla rek bëgg nga dugal ci yàlla rek waasi woon la yàlla xatut moom waasi woon la ku yaatu la fi mu ne jullil alma penku ma julli moom kenn xuloogu ci wala mu xeex ci wala jàngal faati abal ma wala xatal nga ma ci penku bi déedéet penku bi kenn xatalagu ci kenn kon bokk gi ngeen bokk ak bëgg te yàlla tax ak yoon bëgg sëriñ bi moo leen boole bu leen ci dugal adduna saa yu ngeen ci dugalee adduna saytaan it am bunt bu mën a jaar na ngeen suñ borom dollee taxaw ci saayir ak baatin ngeen xam ne seen yoonu tey wii moom yoon wu jafe la yombut de waaw yàlla seera na ne du yoon wu yomb waaw yombut de yaakaar naa moom xam ngeen ko moom ñàkkul lu ngeen yëg ci seeni xol xam ne lii moom du lu yomb waaw kon nag da ngeen koo jagoo rek tam nag ndax nit moom du am lu mu wërta am da ngeen koo jagoo kon nag na suñ borom yokk seen ak wér yokk fan yi yokk wërsëg yi kàttan yi daal na ko dolli ba li ngeen yéenee liggéeyal sëriñ bi ngeen mën koo def ni ngeen ko bëggee tem dajeeg nag da ko sëñ bi bëggee waaw wér ak wërsëg daal moom na ngeen ko bari le rek na wërsëg yi bari te mànd ko wér bu sëñ bi santaane ngeen mën jëf bu wootee ngeen mën a wuyu loolu moo baax ci murit day am ba noppi wér waaw bu sëñ bi wootee nga wuyu bu santaane nga jëf waaye sëñ bi santaane te mënoo jëf loolu dafa metti ndax nun jëf rek lan am te it suñu borom wax na ko moom man amila saalihin fa li nafsihi jëf rek mooy li am solo borom kër gi jëf la xamoon Cheikh Ibra jëf rek mag ñi nee nañ daana wax naan bañ àgg fa ñuy fayee wax wàcc jëf yaakaar naa nag payug jëf moom daa teew lool moom ñëpp leer nañ ko ku jëfut moom bu waxtu payu jotee fa ñuy fayee doo fa teew mbaa boo fa teewee la fay jëlee dana metti kon nag jërë ngeen jëf. man xam naa kii moom dafa bëgg am laaj gu mu laaj. waaw bismillah xam naa ni comme jotaay bi daa xaw a yàgg. waaw bu ñu paree mën a ñaanal mbooloo mi. waaw jégalu baax bismillah. moom de borom solo la moom. borom solo la de waaw bismillah. ñu ngi jégalu bu baax. ndax. borom boo ñu jégal. waaw daa am ay kàddu yu ñuy faral di teelu ci yow. ma ngi day am ay kàddu yu ñuy faral di teelu ci yow. am lu ñu bëgg nga baaxee nu ko tey te leeralal nu ko
ndax mus na noo dégg ci say wax nga jotaayoo Cheikh Moussa Ka te jotaay ba am na nu mu demee ba am Cheikh Moussa Ka yu mu ci doon leeral ba ci Cheikh Ibrahima Fall fa ko sama borom boo rek turu laa ilaha illallah loolu bëgg nañ nga am loolu ci leeral waaw yow kat da nga maa bëgg a conférence loo ko jóge Touba ñëw fi ñëw Njaaréem nekk nag ci daara ji man mii la ma sëñ Mor daan booleeg moom ma di ko yóbbu hôpital astafurlah moom la hôpital kër docteur na boobu hôpital lu koy amagu fi boobu docteur Sidi Gissé dispensaire moo fi am ma di ko yóbbu ci kër Sidi Gissé di toppatoo aw yaramam benn bés nag mu génn waxtu yoor ay jamono yi fukki waxtu yooyu rek ne dafa bëgg a doxantu ba ca dëkk ba bi mu génnee ba ci buntu daara ji rek fekk magi daara ji sëñ Bass Ndiaye ñoom ak mag ñi sëñ Imam Diop sëñ Saliou Touré moomu nekkoon kees boobu ñoom mag ñi ñëpp ñu ngi si daara ji mu daal di àgg suuf foofa daal di tàmbali fa nekk di waxtaan ci sëñ Touba te sëñ Moussa Ka ay woyam li muy neex lépp sëñ Moussa mu toog di la waxtaanal ci sëñ Touba moo ko daax daanaka dootoo nekk ci loo xam ndax xorom si muy am ak misaal meeg yaram mi muy ànd ak lu ne nga xëy cawarte gi mu ciy ànd la muy doon lépp mag fa la nekk di waxtaan ba jant bi ne ci kaw tisbaar bañ noddug tisbaar te dana woon di génn doxantu rek booba nag la wax ne fii ci Njaaréem de fi la sëñ Touba waxe woon ne keroog ba yàlla bindee ruu yi muy bésab alastu bi rabbikum xaaloo bale yàlla tiim ruu yi mu mel ne angaaru gerte ndax ruu yi yëpp a maase genn ruu magut morom ja bëgg a yërëmante ak saralante ak suturaalante moo tax sun borom wannante ruu yi waaye ruu yëpp la yàlla bindanoo benn yoon tiim ruu yi nag ne neen alastu bi rabbikum ndax du ma seen borom xaaloo bale mu ne bis booba sëñ Touba nee na fii la nu sëñ Touba waxe woon ne fekkewuma ko man fekkewuma bis booba ne sëñ Modou Awa Ndiaye mu ngi ci armée Njaaréem yi yàlla doo ko doon def ci armée yi da ngeen koy wali yu kaamil la sëñ Modou Awa sëñ Mor nee na ma sëñ Modou Awa loo ko mas di jox boo ne ko sëñ bi am bu geesoo ne la indi su fekkoon da ngaa ne ci gannaaw miir bi loxo bi dana jël miir bi ba fekk si la foofu boo ne ko sëñ bi am bu la ne geesu ne la indi tàllal la loxoom foo mën a loxo bi agsi ci yow bu doon gannaaw miir bi nga nekkit miir bi dana loxo bi dana jéggi miir bi fekk la fi nga ne sëñ Modou Awa Ndiaye moomu sëñ Moussa Ka nee na moo tontu keroog sëñ Touba moo ne ko sëriñ bi booba foo nekkoon gannaaw fekkee woo bisab alastu bi rabbikum xaaloo balee mu ne ko booba de suñu borom dafa maa yebal ci géej goo xayee am naa fa junniy at ñu door a tën aadama junniy at am naa ko ca géej ga ñu door a tën aadama ma di ko wattu ne suñu borom nag ba mu waxee ak ruu yi ba noppi daal di jox ndigal yonant bi sallallahu alayhi wasallam ne ko tànnal saw xeet yonant bi tànn ñoñam aw xeetam yépp mu tànn ko ku yonant bi tànnutoon keroog nag doo mën a doon ab jullit doo mën a bokk mukk ci xeetu yonant bi sallallahu alayhi wasallam nee na ba mu tànnee ba noppi dafa maa yóbba woo man yonant bi sallallahu alayhi wasallam man sëñ Touba yonant bi woo man ne ma suñu borom joxe ne ndigal nee na ku ne tànn ñoñam man nag tànn naa ba noppi la des ca jël baa nga ne demal tànn sëñ Touba nee na ma ñëw yonant bi defee na damay dem ci la seddal jël ba ma ñëw ci li yonant bi tànnoon mat ci laa tànnaat kon ba tey ci la ñuy xamee ne doon murit it yombut ndax gannaaw bi la yàlla bindee ba noppi yonant bi dalaa tànn sëñ Touba ñëw tànnaat la bi mu tànnee ba noppi nag moom it la jox ndigal Cheikh Ibra Fall ne ko tànnal géej googee nag ba sëñ Touba ba mu fay jógee Cheikh Ibra la ko jox mu di ko wattu ba mu wooyee Cheikh Ibra nag Cheikh Ibra su dawee ba fële mu wàññi ko waat del si ci géej gi mënta ñàkk wuy ji te itam mënta bàyyi géej gi ba yàgg nag ba mu del siwaatee nag la sukk jël gémmiñam dëpp ko ci géej gi di ko muucu ba géej gi jeex takk mu door a def wuy ji ba mu demee moom it tànn ñoñam géej googee mu naanoon nag mooy géejug laa ilaaha illallaah muhammadu rasulullah loolu moo tax booy sikar boo ne laa ilaaha illallaah loo ca teg lu dul faal rek du jub faal doo nga cay tege mu jub waaye sant wa ma ca mën a teg ak lu sant wa tedd ak lu mu baax moom du jub faal rek ca teg mën a teg ay ca faal rek moo ci mën a tege de waaye leneen loo ci teg lu dul faal rek du jub waaw
nag loolu la ñu waxoon leneen li ci des nag da ngay bàyyi bu ma ñëw mba nga ñëw bala nga ñëw. moom ngeen moom faaw nga ñëw foofu moom daara ji moom. waaw moom faaw nga ñëw fa rek incha allah. waaw xanaa mën nga ñëw defal ñaan mboole rek. nee na Tindodi la jógee. Tindodi. Tindodi la jógee. waaw sëriñam fa la ne sëñ Baara Mbakke. waaw. nee na da lay bañ a neenal moo tax daal mu ne xaaral ma daw rek daal ni ma nag joxal moo bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné